Assalamu alaikum mbokki Sénégal, assalamu alaikum mbokki région de Louga, assalamu alaikum mbokki département bu Linguère, mbokki Daara Djolof. Li la ma len di won nak mom moy conséquence li nga xamné mom modi fièvre bi ñu wax coronavirus. Ñu ngi fi ci hôpital bu Daara Djolof, di centre bu Daara. Li ngeen di gis ngeen bi coronavirus bi tambalé ci fan yi de image ñu ko jël dimanche le 22 mars 2019. Fi ngeen fi ma len di won gis ngeen moy hôpital bu Daara li moy malade yi nga xamne ñoy fi gis presque gis ngeen jigen ñaari jigen ni mu ngi melna tay hôpital bi kenn nekk fi coronavirus taxna ñu daw hôpital bu Daara donc lool mu nekk vraiment image triste image doy war gis ngeen couloir yi gis ngeen bureau docteur gis ngeen bayalu li nga xamne modi hôpital bi gis ngeen ni mu démé vraiment amul kenn tay ku nek ci hôpital bu Daara lu tollok ay ñaari malade ñetti malade ba ñenti malade nga xamne heure bi dana fek hôpital fess del malade nek ci bureau joxum pa ni di nek ci ha docteur Ndiaye ñi nek maternité tay gisso fi kenn li moy bureau maternité sage femme fi lañ nek gis ngeen situation bi ni mu démé li fiñ jëm ni mom moy maternité bi gis ngeen ba maternité bi amul benn jigen bu fi taxawalu ñepp daw nañ ñu ci kër yi confiné wu ak seen fièvre ngir daw li nga xamne modi coronavirus ñom dal xamna dañu yaakaane bu ñew hôpital fi leen di walé wala ndax amul ay malade nga xamne dañu ñew hôpital and ak coronavirus motax nak mbir mi li doyna war triste na tay ñu fièvre nit fièvre nek kërëm mu ñëmé to dem hôpital doyna war gis seen maternité bi gis ngeen couple bi tay mom mo fi tok li doyna war metti na trop donc coronavirus dal yalla ñu ci yalla mussel bi jaay seen na xamar sallallahu alayhi wasallam gis ngeen maternité bi num démé fi dafa fekk mu fess del ak jigen xalé nawi di joy ku ne di ni di nampal ni di yem fatiani dom ni di pc ni nek ci sage femme yi gis ngeen fi tay ken neeku fi mu nek lo xamne doy war coronavirus mom mo fi jaar gis ngeen li gis ngeen bureau docteur bi gis ngeen a côté mo moy fi xane modi joxum ba da tok vraiment di def liguey bu am solo gis ngeen ñoom xamna guddige ak yoyep kenn ne la wul ci li nga xamne modi fièvre bi ci lañu nekkon gis ngeen actuellement ni amul ben malade tay bu taxawal gis ngeen fi moy labo bi gis ngeen fi day heure bi dafa fekk ñi ñew di jël seen ay analyse ak yenen di daal mbir mi doyna war gis ngeen tay gisulen fi kenn donc coronavirus mo fi jaar di fièvre bo xamne fièvre bu lembe jamono tay taxna ñi ñi daw hôpital yi bu ñi fajotul nak du coronavirus mo fi ne amna yenen fièvre gis ngeen fi moy buntu hôpital gis ngeen num demé fi la da malati ñew vraiment di jënd seen ay ticket tay kenn neeku fi tay mëna wax na dal hôpital bu Daara triste na à l'image des autres hôpitaux yu nekk ci réew Sénégal gis ngeen ñi tok di xaar wa triage gis ngeen dispositif de lavement yi fi def vraiment képp kuy dugg hôpital bu Daara da nga xamné fi set mom lañu bëgg mom lañu wara am donc gis ngeen tay kenn neeku fi li nekk na situation bu doy war waye nit ñi waru ñu bay hôpital ngir fièvre coronavirus ndax dugg hôpital rek da nga and coronavirus wala dugg hôpital bu Daara rek fièvre nga am n'est-ce pas yenen fièvre ñu ngi fi nga ñew faju ñu faj la et sans doute Daara amugul li nga xamne modi fièvre bi dañu ñaan yalla ñu fièvre baña dugg ci biir Daara jorof ak fep ci réewum Sénégal fi mu am aussi mu yëm fofu bu ko defé yalla faxajeñ ko bam set wécc donc ñew leen ci hôpital yi ngeen faju ndax amna yenen fièvre yu gëna graw coronavirus tension yaangi fi diabète yaangi fi cardiaque yaangi fi nga manam fièvre jigen yaangi fi yenen fièvre ñu ngi fi ça ne pas dire que bo ñewé rek nga indi benen fièvre dañ lay wax na yow coronavirus nga and ak dedet donc nit ñi bayyi li nga xamné mom lañ def seen xel yi coronavirus yagu fi amna yenen fièvre yi fi yag lolu bu mu leen tré ñew hôpital bu Daara yenen hôpitaux yi ngeen ñew faju ndaxte bu ngeen confiné wu seen bir kër yi teud seen bir kër ngeen du ngeen dem hôpital leneen mën leen fekk lo xamné tane mën leen faagal leneen mën leen fekk lo xamné mën ngeen sax amé fièvre xam day walé mën ngeen sonal seen bop sonal seen njabot sonal seen ay dëkkëno donc dem leen ci hôpital yi ngeen faju duggu fièvre rek coronavirus nga and ak lolu la leen di ñaan bi jaay seen na xamur sallallahu alayhi wasallam yalla ñu yalla defal nam yalla ñu yalla defal jamm yalla ñu yalla dindul fièvre bi nga xamné modi coronavirus di jaay seen na xamur sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ñaan isham nga xamné modi kilifa diine yi ñu ñaan bu ko defé fièvre bi ñu mën ko fax mu joggé fi ci réewum Sénégal ba faaw.